salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. yéen mbokk yi safoo di seetaan seen bii di Shamsu TV la télévision du savoir seen mbokk Cheikh Omar Niass moo ñëwaat ak yéen ci seen émission bu bees bi nga xam ne moom lañ leen indil tuddee ko 18 safar màggalu Touba 2025. yàlla dogal nag mu nekk émission boo xam ne émission bu bees la Shamsu TV indil leen ko tey mu nekk suñ premier numéro boobu nag tey ñu ñëw fas yéene see daje koo xam ne macha allah ci xam-xamam ci yaram ci dalam ci tegginam waaye tamit nekk koo xam ne tamit lépp loo xam ne wax na ko ci ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee di borom màggal gi ak li sabab màggal gi incha allah dana nekk lu ñuy jëriñ waaye nekk luy jëriñ mbooleem koo xam ne yaa ngi seetaan. tey nag ku ñu gis xam ne ñu ngi fii ci Saara nekk ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee si Ndiidi ñu fekk fi koo xam ne kilifa la nekk koo xam ne borom xam-xam la nekk yarkat tax ñu fekk ko fi tey ñëw pour mën a jëriñu ci xam-xamam waaye mën a jëriñu ci li nga xam ne moom la ko yàlla may di wilaayeeg ci maqaama bi nga xam ne mu ngi ci moom kooku mooy kan mooy Serigne Djily Mbacke nekk doom ci Serigne Moustapha nekk doom ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo yoroon jàkkaay murit te xam naa ne présenté sa bopp mooy gën a leer incha allah suñ ko bàyyee mu nuyoo su waxee li arab di wax te mooy kallim tuaraf soo waxee rek ñu xam la te nañ xam kiñ dalal kan la kon sëñ Djily ñu ngi lay nuyu di la ziar ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee 18 safar incha allah. jërëjëf aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwanu wa tamkin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak fu nu man di nekk ci àdduna nu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu lislaam boole mu ñaanal leen jàmmi yàlla ak yërmandeem yàlla na ko yàlla def ci yéen te def ko ci nun mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. nu ngi lay nuyu bu baax Serigne Cheikh di nuyu mbooleem téléspectateur u Shamsu TV ak fépp fu ñu mën a nekk di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm di leen dalal itam bu baax ci daara ji nga xam ne mooy daara si Ndiidi di leen tatagal di am mbégte lool ci seq ak yéen waxtaan wi rawatina nag doore ko émission bu màgg bu am solo bii nga xam ne moom ngeen di tàmbale te tànn ko tàmbalee fii ci daara ji muy émission 18 safar ñuy ñaan yàlla li ngeen ci séentu ba tax ngeen initier concept bi yàlla na leen ci sunu borom defal lu kawe seeni njort ci barkeb borom màggal gi yàlla na dem ba fépp fu nit nekk ba dégg fa màggal gi rek yàlla na fa dem ba dégg fi émission bi dégg fa télé bi di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sunu mbokkum taalibe mi sëñ Mor ak mbooleem mbokki taalibe yi waa daara si Ndiidi yëpp bismillah di leen dalal jàmm bismillah. macha allah wax naa leen ko léegi su ngeen dégg ci kàddu yooyu ngeen xam ne ki ñuy dalal macha allah ndaanaan la waaye borom xam-xam la waaye tamit borom teggin la borom yar la ci di ngeen ko déggee. xam naa duñ guddal ndax liñ ñu may ci waxtu bariwul te bëgg nañoo waxtaanee lu baree bari ci émission bi ba nga xam ne kii seetaan mën cee jëriñu sëñ Djily tey ku ne 18 safar sa xel day dem ci ki nga xam ne mooy ku tedd gi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey ki nga xam ne mu ngi seetaan te bëgg naa xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba tey soo ko doon wax loo ñuy tënkal ci kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. waaw ok jërëjëf xam naa tënk kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba nag xam naa dina xaw a jafe. dëgg la waaye nag li ñu ci mën a wax rek. ci loo xam ne nit ki mën na koo dégg te am xel mën koo nangu. nga xam ne loola mooy ñun liñ ci mën a jot. mooy rek ñu xam ne ci Zaïre mooy Ahmadou Bamba. di doomi Sëriñ Momar Anta Sali ak soxna Mariama Bousso muy maam Jaariyatullah macha allah mu doonoon kenn itam ci jaami yàlla yi nga xam ne seen boroom defaloon na leen tawfiix yi nu teel a
sol seenu dàll teel a dëgmal lislaam teel a jaayante ngir fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawu lislaam ak bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikhul Khadim moom yi nga xam ne loolu li koy firndeel mooy ci njëlbeenam rek daa teel a dëgmal lu baax teel a ràññeeku ba ñëpp xam ko ci melokaan wi nga xam ne moom lañ ko xamee li lay won ne lenn rek ka doonoon yitteem muy yàlla akub yónnantam ni ko sëñ Abdoulahat di waxee ne dem yàgg mu ne mayetuma kenn ku ma wooye Ahmadou Bamba ndeysaan xam ne ba way juróom bu góor sëñ Ahmadou Bamba Sall mbokkum daaraam la ko tudde woon mu ne mayetuma kenn ku ma wooye Ahmadou Bamba Sall bis ni ki tey nan may wooye Xaadimu Rasuul est-ce que ndax nee na yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo sàkku ci yàlla moom sëñ Tuubaa mu di ko liggéeyal est-ce que raama rasulu min ilahi kaw nii abdullahi wa xaadimu rasul yàlla nee na yonent bi moo sàkku ci yàlla ne ko ahmadu mii sa jaam bi tedd bii dama bëgg mu di ma liggéeyal kon bis ni ki tey na ma ñëpp di wooye xaadimu rasul macha allah kooku mooy ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy ci tënk rek bu gàtt am na ndax yi ci bari ndeysaan mën naa gudd waaye ci buñ liñ mën a dégg rek mooy ngir dama cee jublu ñu xam ne rek ki ñuy waxtaane du benn waay bu jóge rek ci kaw asamaan wàcc wala muy benn waay bu jóge Éthiopie wala muy benn waay bu jóge ca naare wala fenn waaye nit la koo xam ne fii la fekk baax ci réew mi soo jógee léegi sol saw dàll balaa jant bee soo nga gis lu bokk ci moom est-ce que loolu laa bëgg ñu xam ko ci njëlbeenu waxtaan wi xam ne macha allah ak lu wax jéeg jëf ji rëy rëy yi ñu xam ne tànneef la te nun der bu ñuul ñun la ko yàlla est-ce que macha allah mbokk yi li ñuy wax rek su ngeen déggee ni mu tënkee ngeen xam ne kii wax boroom xam-xam la te xam ne ki muy wax ñaareel bi leeral na ci lu bëree bëri nga xam ne wax nañu ko suñ ko déggee ne wax nañu ne dëgg-dëgg ki ñuy wax nekkul koo xam ne ku tumuraanke la ci réew mi waaye nekkul koo xam ne tamit kuñ warta xam la kuñ xam la ndax suñ toppee ay askanam dañuy gis ne fii la baax fekk baax ci réew mi ñaareel bi it ñu am tur boo xam ne ñu ngi ko koy dàkkantelee nga leeralal ñu li tax tur boobu noonu te wax dëgg yàlla suñ déggee li nga wax te moo taxawoon taxawaayu ngir liggéeyal lislaam ba yàlla fay ko loolu kon tur boobu ñu koy wooyee yeeyoo na ko te mooy xaadimu rasul macha allah leer na te am na solo xëy na sëñ Jili comme li nga wax xëy na waxtu bi ak waxtaanu télé moo nekk li nga xam ne moom lépp mënu cee xaj waaye lii moom ku ko dégg dina xam ne dëgg-dëgg ki ñu waxtaanee jar naa waxtaanee ndax borom xam-xam bi day wax ne képp koo xam ne wilaayam sax na ziyaare ko war na te yaakaar naa ne kii kenn du nataabal wala di laam-laami ab wilaayam tey 18 safar suñ ko tuddee donte am na ay xew-xew yu bari ci xew waaye xel yëpp dañuy dem ci sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lu waral loolu maanaam lu waral tey suñ ne 18 safar rek ñëpp dañuy jàpp ne màggal ak Tuuba la lu waral loolu tabarkàlla waaw 18 safar nag xam naa ndeysaan lii waral bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci sëriñ bi yomb naa xam ndax day weer woo xam ne waxuma 18 safar waaye safar rek bu ñu ko tuddee xel yi day dem ci sëriñ bi ndax boo delloo tuuti ci taarix da ngay gis ne bis bu ñuy màggal bu ne boo seetloo dafay am lu waral ñu di ko màggal waaw bis bu ñuy yëkkati waaw masal lu mel ne boo jëlee tabaski bis la boo xam ne at mu jot bu nu demee ba ca weer wa ba ca fukkeelu fan ba danañ koy yëkkati màggal ko dëgg la roy ci sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam macha allah loola mën nañ ko jàppe teraanga ju ko sunu borom defal ci ginnaaw bu mu daalanteeg sunu borom ba war a appliquer la mu digoon sunu borom muy rendi doomam sunu borom wuutal ko ca loola musal ko ca ngir nangugum nanguloon sunu borom dëgg ba far sunnal ko jullit ñëpp di ko ca roy macha allah muy bis bu ñuy yëkkati dëgg la lu mel ne boo xoolee Isrina Muharram niñ koy yëkkatee gis nga xew-xew yi ci xew yëpp ci lislaam ak ci ca bu yàggoon yu metteeg yu tarak yu demee noonu macha allah waaye nag ci biir loolu lépp nga gis ne boo demaatee tuuti ci histoire da nga gis ne weeru safar dafa bokkoon ci weer yi nga xam ne arab yi sax dañ ko daan gaafal daanaka yu bari daawuñ ko ci def ne daawuñ ci takk ab sëy
daawuñ ci def lii daawuñ yu bari yoo xam ne dañ ko daan faral di gaafal ci weer wi nga xam ne fekk gaaful waaye booba yàlla daf ko dencal jaamam bii di Cheikhul Khadim dëgg waaw ba mu ñëwee nag moom yàlla defal ko tawféexi mu génn ci dem ci liggéeyam bu am solo bii mu ci liggéey woon ci weeru safar ci la génnoon dem ci la génn dem mooy xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar ci weeru safar maanaam gaaw boobu nga xam ne mu ngi tomb ak nu mu tuddati 13 safar maanaam 18 safar la génn 1313 moo tombeeg 10 août samedi 10 août 1895 nga xam ne nasaraan bi jëlee ko fi génne ko réew mi déporté ko nga xam ne dara tegutoon ci lu dul rek ay tuuma ak ñàkk a déggoo ak ñoom ak i ruuxale ak yu demee noonu nga xam ne ci loolu mooy sababu zahir waaye baatin bi nag fekk na moom mu doonoon loo xam ne lu ko gënaloon la ndax lu mu waajaloon boppam la ndax booba fekk na mu am yu bari yu bëgg digganteem ak boromam yoo xamante ne nii sunu borom xamal na ko ne ko mënu koo am ci sa biiri bokk faaw nga génn dem ngir nga mën ko am loola bokk ca yooya mooy bi mu demee ba am fanweeri at ak juróom-ñeent ba teg ay weer def ixtikaaf ci jàkkaam jooju ci Daarul Quddus nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko feeñu xamal ko ne ko sax njàmbaar sa pëstéef tax na dañu lay tëbal ñetti weer yi la dese nga far doon xutbu zaman li nga bëggoon nga mën ko am mu ne ko loolu nangu naa ko baax na lool waaye man nag dafa am lu ma gënal waaw li nga xam ne alhimma alhaaliye gi mu amoon moom Sëñ Tuubaa moo tax mu ne ko loolu baax na waaye man daa am lu ma gënal mu ne ko lan moo la gënal mu ne ko bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak yow fooy dem ñu di la daal mooy mu ci jublu waa ahlu badrin wallaahi laa mu ne ko ñii nag moom bokk ci ñoom faat na ndax da ngay tuur deret ndax ñoom dañoo tuuroon deret dañoo demoon xare mu ne ko waaw waaye yàlla mën na lépp te man loolu laa bëgg mu ne ko loolu nag kon dama la koy laajal sa borom waaye ba mu dellusee da ko xamal ne ko sunu borom nangul na la ko waaye nag ci kaw ay nattu ci ay nattu yu metti danañ la ko teg benn di nga génn dëkk bi danañ la teg nattu yoo xamante ne at mu jot danañ ko yokk te boo nee mbaa nga dellu gannaaw dana la nga amoon rek ku si néew sax far da nga ko far jàkk mu ne ko xawma man bakkan bi moom binduma ko bay xam li mu àttan ak li mu àttanul waaye su ko bakkan bi àttane man xam naa ne sama jome bopp àttan na natt looloo waral nag loolooy sababu baatin bi mu génn nag dem ànd ak nasaraan bi ñu jële ko fi jaarale ko fu nekk yóbbu ko ba mu am fa juróom-ñaari at ñu teg ay weer waaye li ci indi màggal gi nag mooy lam bëggoon bi mu demee ab diir bu yàgg dafa dalal xelum nit ñi loolu rek bu ca yemoon mën naa tax nit ñi di sant bi mu demee lu yàgg dafa wax ne sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi daw mi wa an akuna shafian li qawmi neen sama nëbb bii nga xam ne dem naa ko làqu dem ci géej gi ab diir bu yàgg lenn rek ma ko waroon ngir bëggoon daraja ju kawe waaye nag doon xaadimu rasul waaye itam doon koo xam ne maay ràmm samaw xeet doon koo xam ne maay ràmm samaw xeet loolu nag yàlla suñu borom loolu mooy nekkoon bëgg-bëggam ba mu demee nag ci géej ga diir bu gàtt yàlla da ko koo may yàlla da ko koo may moo tax nam ko mayee bokk na ca la mu waxoon ne dafay ràmm xeet wi bi muy jël si dafa xam ne ijhal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niraana nga xam ne maanaam bi muy ñibbi si sëriñ bi mu indaale mooy maanaam mbooleem kum fi fekk ci ñoñam mooy waa réew mi ñëpp dem aljana ñëpp mucc ci sawar kon tukki bi jar na ko ëpp na ko bu fekkoon loolu rek la ci am jar na ñu sant yàlla wallaay waaye yëmut ci loolu bi mu ñëwaatee dafa wax ne damay indaale sëriñ boo xam ne fii ba keroog yawmal xiyaamatul akbar ñëpp dañ ciy jariñu maanaam mu doon meññet mu neex mu yaatu moo xam ne kenn ku ne noo ci bëggee dunde da nga ko ci dunde lii kun bi kun sarmadan wajhal masiresa jaw fal faralil wara misla maarini nga xam ne loolo it bu ca yemoon doy na sëkk ñu sant màggal waaye nee na li ëppoon solo mooy moom al ubudiyya bi mu bëggoon doon jaamu yàlla dëgg-dëgg ak ngërëmul yàlla ndax ca njëlbeenam dafa ba mu ñëwee rek bi mu wootee gaa ñi wuy si gën a fii moom isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaysu xasada fii moom waaw benn amul dara luñ fi wut lu du ngërëmul yàlla ngërëmul yàlla dong mooy yitte ji moo taxit moom ba mu demee ba am ko kon war naa sant daa moo tax mu ne raddiya anni raddahul akbara
baaxin li umriya yu baaxil kubara. macha allah waaw loolu kon daal di wax ne radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suul yàlla sama borom gërëm na ma maanaam ba noppi di ma puukare woo ca malayika ya di leen won mel ne da leen di won naan leen sama jaam bee moom wax dëgg yàlla jàmbaar la joo xam ne gërëm naa ko ngërëm lu màgg a màgg te kenn ku nekk xam na ne ngërëmul yàlla moom doy na sëkk ak cant mu am loola moo tax mu wax leen ne mu wax ne yàlla gërëm na ma ci sama tukki bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ma ci sama tukki bi daal ne waa ahlu badrin gërëm nañ ma ci sama tukki ba noppi reconnaître nañ ne ci laa bokk xam nga ba muy départ ci njëlbeen nga daa wax ne da caa bëgg a bokk waaye ba mu demee ci géej ga diir bu gàtt la wax ne sahidanillahu bi anni wahidun min ahli badrin waaw yàlla seede na ne bis ni ki tey kenn laa ci waa ahlu badrin loolu rek doy na loolu kon doy na sëkk ak cant moo tax mu daal di wax ne kon ñooñu ñëpp nag biñ maasee sant ma léegi nag kon dana am ñoo xam ne xëy na du leen neex waaye nag man lam yakun an yarda fal karim radiya an yardan lay si yarim képp koo xam ne santoo ma itam man ñëpp sant nañ ma ñu baax ñëpp sant nañ ma wallaahi yàlla sant ko yonent bi sant ko ahlu badrin sant ko mu ne bu loolu weesoo ñu baax ñi newoon ci dëkk bi fii nga xam ne ñëpp ñooñu yàlla lañ ba yàlla gërëm leen gërëm nañ ma radiya anillahu sibtahu tijaani radiya anillahu abul hasan waaw ak radiya anillahu sibtahu jilaani ba pale demaat ne radiya anillahu xulafaul arba kon ñëpp gërëm nañ ko léegi nag kon nag man lam yakun an yarda fal karim radiya an yardan lay sa yarim kon nag koo xam ne gërëmoo ma man am naa ngërëm ba pare léegi bu ca yemoon kon nii doyoon na waaye ci tukki boobu nag yàlla defal ma ci li ñuy wax darajati ta'lu wa laysa tanxufid wa man naha min al wara xof di xufid maanaam yàlla defal ma ci daraja ju kawe joo xamante ne ni yëkkatiku na ba faaw te doodu suufeeti wallaahi Tuubaa léegi kon moo tax mu daal di wax nag ne léegi kon bi mu ñëwee nag ba yu bari yoo xam ne bu ñu ko doon lim da ngay gis ne ca tukki ba la ko amee mooy yoo xam ne ni ay may la yoo xam ne bi safatil xaama la ko am xamante ne may yoo xam ne ñëpp a ci daj moom la wax ila ijhal rujooyi ila xaw mi sahadatana ay lii kun bi kun sarmara wajhal masira ak yu demee noonu waaye nag am yoo xam ne bi safatil xaas la ko am da ko am ci may goo xam ne may boppam la ci la amee asnal xadim daal ne ci biir tukki bi la ma yàlla defee ma doon ki nga xam ne maa gënal yonent bi ci ñu koy liggéeyal daan ne ci biir tukki boobu yàlla suñu borom defal na ma ci ay may yoo xam ne nii mawaahibun laa tatanaha ay may yoo xam ne kenn mënu koo mos naa sëñ Basiru ne ko sëñ bi ne ko man de damaa seddu ne jëkk ngay dem ci géej gi ragal yàlla gi mbaax gi dal gi xam-xam bi nangu gee jaamu yàlla ak nangu cee sonn bi nga jógee ci géej gi yokkut man damaa xamut kon yow lan nga jëlee ci géej gi est-ce que mu daal di muuñ jël kaala gi taf ci gémmiñ gi daan ne ko Basiru jële naa ci géej gi lu bari daan ne ko jële naa ci kamaalul iman jële naa ci kamaalul islam jële naa ci kamaalul ihsan daabam yàgg mu daal di muñ ne ko Basiru wa maahibun laa tasnaaha ak may yoo xam ne kenn mënu koo lim loolu nag moo tax nag bi mu ñëwee nag ba dellu siwaat ci réew mi nag daa di wax ne maanaam yàlla sama borom dogal na ci man nag léegi kon li nga xamante ne nii maanaam nit ñi nga xam ne damaa dëkkoon ak ñoom maa ngi wax dama leen ko wax ñu dégg ko mën nañ ko bañ a gëm léegi nag dama ko bëgg a gis ma sant sama borom ñu gis ko ndax dama leen ne xultu liman asa zannan wa janna lima yaddur innama nil nan min na nee na ñi nga xam ne dañoo newoon fii daan ma saaga di ma tuumaal di ma sosal naan ma dafa dof ndax xam nga lu dañ nañ ko wax biñ ko fi jëlee ne ko demal ca Lat Joor nga remplacer fa sa wayjur wu góor bu ko defee mu tiimale la ngànnaay tubaab bi du la ñeme ak yooyu daf leen tontu ne leen ruus naa di dox jëm ci benn buur bu dut yàlla malaaka yàlla yi di ma gis loolu ruus naa ko ne ba mu leen ko tontoo lu ñu ko doon wax nee na dañ ko doon wax ne ko ab dof la moo tax mu bind ci ñaari xasida muy xaaloo safiyun ak xaaloo liyar kan li abwaabi salatini taxus jawaisa tux nii kullama ayni xasida ga ba mu jeex am di leen ci tontu di leen won ne ñoom dañ koo jàppe ay dof wallaahi loolu noonu ñu def ko dellusiwaat maanaam ruuxale ko ak nasaraan bi def ko lim ko def nga xam ne ba muy génn nga dégg nga mu naan xusuur yi xalat wal ahlu anit tafaraxat li mad alladi anhu madihu xasiru maanaam tas nañ samay kër tàqale nañ maag sama njaboot te dara waralu ko lu dul bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam tooñu ma leen defuma leen dara mu jàmbat ko moo tax nag ba mu demee nag ba am ci ndam ci seen kaw nag bi mu ñëwee nag loola lépp am nag moo tax mu ne nag kon faaw
faaw mu sant cant googa nag da koo tàmbali boppam wax ne sukrul ilahi aana fi turaabi baada jamihi li sabri fi ixtiraabi maanaam sant gi mën naa koo def fu ne waaye nag ci sama suuf sii nga xam ne fii laa jóge woon fii laa koy tàmbalee nag waaye sama suuf sii laay sant moo tax daal di koy wax lu bëri xaawaltu sukrahu la daa turaabi baadal muhaasatin la dax tiraabi waaw xaalaat sukrullahi indal baladi xam nga yooyu yëpp da ngay gis ne ci suufam si la bëgg lu mu tuddati xaawaltu laa bëgg xaawaltu sukrallahi indal baladi maanaam nga xam ne ci suufam si fi la woote ci la woote cant gi nekkal ci boppam nag moom sëriñ bi nekkal ci boppam nga xam ne dem na bam yàgg mu naan cant gi may sant sama borom dem na ba tolloo ak noowu mbindeef yi est-ce que maanaam sant gu toll ne noowu mbindeef yi maa ngi koy sant sama borom est-ce que dem bam yàgg muy wane ne maanaam dundam gépp def na ko muy sant boromam subhanahu wa taala macha allah dem na bam yàgg muy wane ne maanaam mbooleem feppi suuf yi nu mu toll rek jël na lu toll noonu def ko muy sant borom subhanahu wa taala léegi nag bi ko suñ borom defalee may yi yëpp nag ba noppee léegi nag moom mu laaj boppam ay laaj daal di wax ay allahu ya xayu alladi laysa yamut maa li anis sama alayka min sukur waa léegi yow yàlla fii nga jaar ak man yëpp nag yow aji dundi waa léegi man ndax yellati na ci man may noppi nag déedéet yellatut dafa muy laaj nag waaw fa kayfa askun ani sanaa'i alayka yazal ardi was samaa'i aw kayfa askut ani rida anka wali kunta bila aadaa'i am kayfa amsaku ani sukri wa amta wa qad an'amta bil ghayri kasirin ya ahad aw kayfa amsiku anil azkari mu ne ndax yàlla yow mi nga xamante ne nii gërëm nga ma yow yàlla suñ borom yow mi nga xam ne yaa ma musal ci sawaras mbañante ndax moom Sëriñ Tuubaa ku ko xamoon xam ne ku laa biir loon bëggutoon dara lu lool yow yàlla yow mi ma defal tawféex yi yow mi moom asamaan ak suuf waaye yow yàlla man ndax noon jekkati na ci man wala yellati na ci man ma toog bañ laa sant mu laaj boppam laaj yooyu yëpp nag ba noppi daal di tontu boppam nag daal ne ko kon nag moo tax ma sóobu nag lahu alayya bi shukri bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami kon nag léegi damay ñëw nag jël sama mbind lépp jooyal ko jëme ko ci yow di la sant jël sama xol bii dootuma ko dindi mukk ci jëme ko ci yow di la sant waaye sama yàpp yaram itam danaa ko jël lépp def ko muy di la sant waaye samay waxit lu ci waay déggati mooy rek sant sama borom subhanahu wa taala di bind dem ba mu yàgg mbind mi muy bind sax arab bi mu daa baaxoo bind du ko doy mu mujj di yaxal ay mbind yoo xam ne da cay boole ay arab ak daanaka yu bëree bëri comme li wax ne rabbu sama wal ard rabbul arsi laka saraftu jërëjëf wa merci est-ce que xam ne kon sant na kon dañuy waaw moom moo ko def moom noonu macha allah tabarkalla ndeysaan audima sukrallahi lil janaani mu xam ne xeetu waxin wu nekk wax na ko digganteem ak borom subhanahu wa taala yaskruhu kulli bi xayri xadabi moom Sëñ Tuubaa ila janabihi wa safa daytali nga xam ne sant na ko ci anam bu nekk nag léegi nag ba nga xamante ne ni sant na ko ba mu daj te yëg na ni moom cant gii nag wax dëgg yàlla li ma koy sant am na lu def mu ne ci la dooga nag daal di taxaw nag daal ne léegi nag xam nga gestu nit ñi nag ne leen képp koo xam ne nag sama mbég sa mbég la nag bis bi nag mënatuma koo sant man kese bu ñëwatee nag na ngeen ñëw sant le ma ci yàlla macha allah kon nag bis boo xam ne dañ koo woote ngir sant yàlla rek daanaka mooy li ma la waxoon jagleeg Sëñ Tuubaa la moom la yàlla jagle Sëñ Tuubaa rawatina jagleel ko weer wi jagleel ko 18 safar loolu mooy 18 safar ci gàttal macha allah ak yeneen yoo xam ne daanaka tabarkalla li mu wax li mu ci wax rek doy doon sëg mooy bun laa tatanaa ay yoo xam ne kenn mënu koo lim moom Sëñ Tuubaa macha allah beleen yoon wax dëgg yàlla man sax maa ngi commencé daanu ndax li ma leen wax seen jiili ku dégg ni muy waxee nga xam ne xam na li muy wax waaye am na xam-xam bi muy waxee di ñaan yàlla defal ko tawfiq te yokk ko ci barke maamam seen jiili ci biir wax ji da nga wax benn wax boo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy da nga ne sëriñ bi ci boppam cant gi ci boppam moom moo ko njëkk a defal boppam kon moom suñ déggee wax ji moom ci Sëriñ Tuubaa maanaam màggal gi daan na ko def laataa muy génn jamono ba pare doog a woo nit ñi pour ñu defal ko moom naka la ko daan defee maanaam moom naka la ko daan defee comme niñ koy defee nii la wala da ko daan defee ci beneen façon defee mooy li ma la wax nii léegi ci mooy li mu wax ne dama koy sant alayya bi sukri bi aqlaami da daan yaxal
cant gi di ko bind waaye itam di ko sant ci xolam est-ce que waaye itam di ko sant itam ci ay cëram waaye di ko sant itam ci aw làmmiñam est-ce que xam nga cant wax alhamdulilah rek du doy déedéet waaye da nga koy jëf bokk na ca nam doon jëfe cant gi mooy tegu ci li ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala digaloon moom si loolu bokk na ci lim doon njëkk a sant boromam fexe ba lim ko digal lépp mu ca jéem la man lépp lim ko tere kenn bañ ko caa gis loolu mooy cant ko jëkk gi macha allah benn di ko jëmmal nag bokk na ca nam ko doon jëmmale ci zahir mooy bu 18 safar mosaana ñëw daf daan jël ay xéwal di ko defar ci loxol boppam est-ce que di ko jox nit ñi ñu di ko xéwloo mu di leen xamal ne leen tey mooy bis ba nga xam ne ci lañ ma génnee woon ma dem liggéey li rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu ma amit ci laa ko am sëñ Moussa Ka daf ko wax ne ko bu dul ko nag sa dem gi kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani wallaahi waaw loolu la nee na bi moom nee na tukki bi bokk na ci li tax mu di ko màggal mooy ci la amee lépp ndax nee na jëkk muy tukki dafa meloon ne koo xam ne dangaa taseek nit ku yor parfum diw loxo ci ay loxoom parfum mu nuyu la xeetu parfum gi des ci say loxo nga ñibbi seen kër xeeñ parfum bi waa kër ga yëpp di la tànq ay bët di la xool bëti may ñu ci parfum bi te fekk yow amoo parfum nee na jëkk muy dem ci géej gi noonu na mel dégg naa la kon day mel ne nee na kon bu dutoon ak tukki bi kon dinaa alko ba noppi dinaa alake ndax kon nit ñi danañ ko wuy si ci noo xam ne lañ yaakaar ci moom amu fa dégg nañ la bu baax kon tukki bi ca la amee lépp moo tax nag kon muy sant bokk na ca nam doon sante mooy di def ay xéewal ci boppam léegi nag bi mu demee ba ci boori 24 bokk ca la woote cant gi est-ce que mooy dafa am bis mu jël am xar ne nañ ko lewetal bañ ko lewetalee mu ne nañ ci defar ay ñam mu jël ci ab lim lu toll ci ay téeméer yu bari jox leen ne nañ ci wut suukar nañ ci wut café ak suukar jëlaat ab lim jox leen ne nañ ci wut warga ba ñu ko indee ba noppi indi xéewal li defar ko dënale ko ci pinc mi mag ñi di ko lekk mu jël takk ndiggam est-ce que jël loxol boppam di leen séddale xéewal yooyu ñuy xéewlu bañ noppee nag ci la leen waxe ne leen nag bis bii nag mooy bis bi nga xam ne ci la sama boroom dogaloon ma génn ko réew mi na nga xam ci la leen defale taarixub jëf yi ne leen keroog ba mu génnee ba nii ma ñibbisiwaate at mu jot sama boroom da daan def natt yi su daan benn at ma wu delsee da koy def ñaar su at ma delsee mu def ko ñeent su at ma delsee mu def ko juróom-ñett su delsee mu def ko fukk ak juróom benn su delsee mu def ko fanweer ak ñaar di ko multiplier par 2 noonu la ko doon def ba at jot nag mu xamal ma nag ne ma nag nattu yi jeex na léegi liñ koy fayee mooy at mu jot nag léegi xéewal yi nga xam ne moom mooy am léegi dañ koy moom it dañ koy ful par benn at mu jot dañ koy ful at mu jot dañ koy ful nee na bis bi bu delsee nee na fa barzaqul mu'minin nee na jullit ña fa nekk nee na dañuy yëg xéewal yu dolleeku ci ñoom ba ñuy laajte lan moo xew ñu ne leen bisub Sëñ Tuubaa ba moo dellusiwaat ci kaw suuf est-ce que macha allah tàmbali nag di ko sante yàlla nag di ca rendi di ca bernde ba mu yàgg nag ci la woo mag ñi nag ne leen képp koo xam ne sama mbég sa mbég la su bis bi dellu seetee na nga ma ci sant la yàlla macha allah tuddewu ko woon it ak màggal itam bu jëkk ba bisub sant yàlla rek la ko sante woon léegi nag booba ñami aljana yi dafa xawoon a jafe bu ko defee buñ koy faral at ñaari tabaski la daan bari bu tabaski weesoo daanaka tabaski del seeti léegi nag mu doxale bis boobu ci diggante bi mag ñi daan dem ba mu yàgg ñoom it ñuy rendi di bernde léegi bu defee ñu tudde bis boobu ñoom ak tabaskiwaat bi mu ko déggee mu ne leen man du ma sos bidaa kon kii sunni dëgg la woon waaw man du ma sos bidaa moom sunni la woon nit moo tax ñi naan déedéet loolu dinañ ci del si sax dinañ ci dikk sax ci jeexitalu waa ji incha allah mu ne leen man du ma sos bidaa léegi kon bis bi nañ koy wooyee màggal nañ koy wooyee ak màggal loolu moo indi turu màggal gi waaye mag ñi moom comme dañ ci daan ray ak yooyu ni mu neexee woon waaw tudd ak tëbaskiwaat mu aaye leen loola loolu nag fa la tàmbalee ñu tàmbali di ko màggal waaye nag bi mu koy woote itam ca ndigal la ba mu koy joxe daf leen wax ne leen xeebuma ci ganaar yéemuma ci gëléem muy tegtale ne kon dañ koy dégge ci li mu wax ne sant yàlla la ndax booy sant yàlla bokk na ca Sëñ Saaliw ni mu doon leeral ak sant yàlla mooy da ngay rendi waaw def ay bernde yu yaatu waaw di ko séddale te bañ a am xejj ak seet dëggit
def ko ngir yàlla. waaw loolu moo di cant kon. loolu moom moo tax mu ñëw nañu kon ganaar. waaw ba ci gëléem. looloo ci indi xéewal yi. léegi nag daje ba. ginnaaw ay jullit lañ bu ñu dajee. am na yoo xam ne sëriñ bi da cee nopp woon moom. moo tax léeg-léeg murit yu ndaw yi di ko déggee ne. sëñ bi santaane wut jàngal xuraan santaane wu kii bernde la santaane loolu dégginu ndaw la. ndax yooyu sëñ bi da caa noppi woon. dëgg la ginnaaw boo seetloo boo ajoo ci yoonu murit rek. boo ajoo ci sëñ bi. boo xëyee gën gaa néew ci alxuraan da ngaa war a jàng ñetti isib alxuraan. waaw da ngaa war a jàng ñetti isib alxuraan. waxtu julli woo julli boo sëlmale da ngaa war a def fukki lixlaas ak ñaar. est-ce que da ngaa war di werd suba di werd ngoon. est-ce que di def maanaam di werd wi da ngay xasbiyallahu juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah alazim juróom-ñaar fukki yoon laa ilaha illallah juróom fukki yoon salaatul fatiha téeméeri yoon. est-ce que suba ak ngoon murit bu ne loolu mooy loolu la ko. sëñ bi lii Sénégal waxuma la Sénégal mooy lii àdduna léegi dañ ko war a xam nga loolu moom ndigal la loo xam ne def na ko pare. waaw loolu noppi na ca. loolu comme boo ñëwee di màggal si it. loolu moom da nga koy wéyale. kon jarut mu ko ciy boole. léegi la nga xam ne moo ci amutoon. loolu la ci dolli. mooy daje di bernde di rendeeka bernde moo ci amutoon. mu ne nañ ko ci boole ci bis boobu. loolu moo tax ba muy santaane mu yem ca loola. ndax lii moom nit ki nga xam ne moom lii noppi nga ci moom ba pare. digal nga ko mu ngi koy jëfe répétition amul solo. loolu moo waral moo tax kon murid yi faaw ñu diggaat ne bisub sant yàlla. bisub sant yàlla nag tegtalewul ne su ma demee Touba du ma julli du ma déedéet. ndax moom yoon lii liggéeyam bii nee na ci lii la ko teg. waaw nee na al imaanu bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf. est-ce que ci ñett yi nee na moom mooy yoon wi. ba pare murid bi lenn rek la war a bëgg. isil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani xaysu xasada ngërëmul yàlla rek la war a bëgg kon ci li lañ nekk lii dong la sëñ bi nekk amul leneen lu mu digle. amul leneen lu mu digle. kon nag ñu nit dañ ko war a xamee noonu. lu wér wax dëgg yàlla dañ ko war a xamee noonu. te jéem koo jëfe nag. jéem koo jëfe ala kulli xaal. macha allah kon màggal gi noonu la ko sëñ bi woote woon. mooy dem nag dem nag ba mujj gi àdduna bépp ñëw wuyu si ko si mooy bisub di safar gi. macha allah ñu ñaan yàlla nañ ci dëppoo ngërëmam. ndeysaan amiin yaa rabbi ci dëppoo ngërëm liñ ciy juumit suñu borom jéggal nu ko rek. ndeysaan macha allah amati nañ mbégte bu baax a baax te xam naa ne ñiy seetaan nit am nañ mbégte ci leeral gi ak tamit xam-xam bu fasaa bi. xam nga léeg-léeg nit dina wax dara ti ko waxee ci bànneexu bakkanam waaye moom li muy wax da ngay gis ne dëgg-dëgg li muy wax lu xel mën a jàpp la te lu xam-xam mën a nangu la ndax ca xam-xam la ko teg kon ñi nga amaat mbégte bu baax baax sëñ Jili di la gën a ndokkeel di ñaan yàlla gën laa yokk di wax ne dëgg-dëgg leer na amul dara lu fi lëndëm te ku bëggut a dégg rek yaa du dégg waaye tey mbir mi leer na naññi xëy na suñ dernière question bi ñuy tëjee mooy li nga xam ne léeg-léeg suñu yenn mbokk yi dañ koy wax te commencé nga koo junj soo defee benn affaire ñu ne waa ji dafa sos dara ci sunna wala bidaa wala nangam bëgg ñoo rey ak bidaa ba am na ñoo xam ne sax dañ naan màggal gi bidaa la tënkuwul ci sunna te ku xam sëriñ bi nga xam ne dëgg-dëgg moom sunni yi la woon moom sunna rek la doon dund waaw mais tey ki nga xam ne tey moom xamul comprendre lu xew tey soo ko doon leeral pour mu mën a dégg ne moom ñun liñ nekk nii wala màggal gii ñuy def sunna la ci lislaam loo koy waaw mooy rek mooy lu néew lu ne dañ koy ber lu néew dañ koy ber te alxuraan daf ñu waxoon wa xalilun min ibadiya shakur dëgg jaam ñi li ñuy bari lim bu tuuti ñoo ciy sant yàlla waaw nun waa réew mii noonu la yàlla taw féexale ñu am bis boo xam ne dañ ko jagleel uniquement ngir sant yàlla ndeysaan kon ber googu mënta ñàkk waaye nag déggin wi xëy na man léeg-léeg ma dégg ñuy kii waaye dama xamut ñooñu fu ñuy sukkandiku daal wallaay ndax wax dëgg yàlla su fekkee ne yàlla moom yow jàng nga lu mu néew reconnaître nga te nangu nga ne sant yàlla moom yàllaa ko digle loolu doo mooy bu njëkk bi beneen bi ci des mooy booy santit bokk na ca la ngay sante mooy nga wax li la yàlla defal kon bu sëñ bi limee ne yàlla defal na ma nangam yàlla defal na ma nangam yàlla defal na ma nangam yow mi koy weddi te xamoo ca dara bokk na ca la nga njëkk a def mooy xeeb yàlla waaw jàpp ne yàlla mënut dara lu wér te yàlla moom tëliwut dara déedéet kon te ginnaaw moom yàllaa ko may te yàllaa ko digal na ko su ma la mayee wax ma wa ama bi ni'mati rabbika fahaddis mu nettali la ko yàlla def kon loolu moo ci cant wax dëgg yàlla màggal gi loolu la léegi nag ñoom lañ dégg ba tax ñu ne bidaa la moom laa xamut mooy nettali la yàlla defal sante ko yàlla
di santal sa borom ba yëg ne cant gi ngay sant yàlla wax dëgg yàlla tële nga ko fi mu ne nii nga woo nit ñi ne leen kaay leen sant le ma yàlla dëgg woote bi loolu la kaay leen sant le ma yàlla léegi nag foo xam ne mën nga ko faa dajji ci alquran wala nga mën ko faa dajji ci hadis wala ci xel mu rafet man loolu laa xamut lu mu doon léegi nag defin wax bu def kon cant gi moom nangu nañ ko bokk nañ ko nangu bisub cant gi bokk nañ ko nangu xëy na la ñuy sikkala ko si néew mooy defin wa lan la ay bokk yu xëy wallaay kenn ku nekk jógee dëkk ba mu dëkk paas ngir yàlla dem siyaare ji mbokk am mbokkam hadis de wér na ci ne waaw ab jaamub yàlla jóge na ci këram dee dem ci dëkk malayka dikkal ko laaj ko foo jëm mu ne ko ci dëkk bii laa jëm mu ne ko loo fay wut mu ne ko diw sangam laay seeti mu ne ko ndax dalaa ameel bor mu ne ko déedéet mu ne ko ndax daa am la bëgg ci mu ne ko déedéet mu ne ko lu tax nga koy seet mu ne ko dama koy ziyaare ji ngir yàlla macha Allah yéene jooju mu am ziyaare ji ngir yàlla dugal ko ci àjjana moom dugal ca ka muy ziyaare ji àjjana ngir yàlla est-ce que kon jóge sa kër dem ziyaare ji sa mbokkum jullit ziyaare ji ko am yaakaar ci moom ak mbaax loolu moom du mën a doon bi daal dëgg mooy bu njëkk bi mooy loolu mooy tukki bi beneen bi ci des mooy pàkki suuf yi am na ci pàkk yoo xam ne yàlla daf leen a warmaal te nag mënees na koo bañ a xam ñun ñëpp tënku nañ ci ne mënees na koo bañ a xam kon lu ñuy wër la nga jóge sa kër yaakaar ne Touba ca la bokk nga dem fa ngir yàlla defoo sunna lu wér génne sa alal jëndi ko aw ñam jox ko ab jullit mu lekk ko du sunna lu wér gis sa mbokkum jullit saafanteeg moom nga bég mu bég du sunna wallaay li wér léegi leneen lu ñu fa def yendoo jàng alquran du sunna dëgg jàng alquran baax farata la sax di macha Allah sëñ ji la xam naa jël ay xaside yoo xam ne dañ cee tagg yonent sallallahu alayhi wasallam di ko ay maddon di ko yend di ko joor di yendoo julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam fanaane ko ba bët set wallaay loolu lu mu doon lii de ku ko dajji xaw ma ci looy nekk xëy na nag mën nañ ñu ko jàng man damay bëgg ñoom liñ ñuy dindil ñu indil ñu duñ la mës a indil waaw beneen bi ci des du ma leen condamné ñoom beneen ci des mooy gone yi nekk ci turku suuf yi laay condamné mooy ñoom dañ cee doxin woo xam ne dañuy tuumaal mag ñi ku mel ne sëriñ bi da ngay gis léegi barki dem rek sëñ Muntaxa mu ngi koy wax li ëpp ci gone yi léegi dañuy ñëw di ko tuumaal ak ilaahiyatu subhanallah te mosu ko woote déedéet yooyu nag ci buntu yooyu la gaa ñiy jaar di leen ca tuumaal di dal ci seen kaw di ca wax loo xam ne weñ wu ca dal dee te matu ko dëgg kon ñun ñoo ko war a xam sëñ bi ku mel ne sëñ bi moom ba mu ñëwee dégg nga ni ma la ko waxee may ne wax Xaadimu Rasuul loolu laa bëgg daal di wax ne yàlla ni ma ko bëggee nee na yàlla dafa jëkk wax ne yàllaa ma ko njëkk a seedal est-ce que wasadliyal yawma bi kaw ni abdaka xadimoo inda jamihi jundika est-ce que loolu moom kon leer na yàllaa ma njëkk a seedal ne man ab jaamam laa buy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne yónnantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam moo sàkkuwaat ca boromam ne ko naa ñëw ab jaamab yàlla laa naa ñëw liggéeyal ko moom raama rasulullahi min ilahi kaw nii abdullahi wa xadimuhu xanaa loolu leer na loolu di la wax daal di wax ne tubaab yi nasaraan yi seen bopp ñoom ci seen bopp ñoom mbindeef yi ne ma dem mbindeef yi yàlla yëpp maa ngi leen di seedal ne leen na ngeen ma seedal ne ma man jaamub yàlla laa bu koy liggéeyal di liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara tegut ci man yaa jumlatal xalqi azhad lii yawma fiihi yazuuna al mujrimuuna lawma bi kaw ni ya daari ni abdullahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubida kulli mujrimin wa mujrima katabuhu ahmadu za salaati ala nabiyillahi salaam nga xam ne maanaam loolu moo nekkoon ay waxam est-ce que tubaab bii nga xam ne wéet na ak moom xam nga kenn ku nekk ka nga wéetal dan la war na laa mën a seede dëgg waxut ne fii la toog di ko wax waaye ci seen suufee la leen fekk ne dama bëgg ngeen seedal ma ne man li ngeen doon def nekkuma ci dara man jaamu yàlla laa buy liggéey rasul la inni uqaatibu nasara tura fii ardihim li maliki mutara ne leen tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani maadiltu za tabarrui min kulli man bil kufri zu tajarrui est-ce que ba pare nag waat di leen ko seeraloo ak ba pare di leen ko waat loo wal tashadoo liya bi qawliya ma yawma jamiil alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batinan xaysu akoonu rahilan aw xaatina waaye nag wal mustafa wasilati ilayhi sala bi taslimi ala alayhi léegi ñoom lan lañ ko bëgg a def loo
ba dolli ca di nga xam ne man du ma jaamu benn buur bu dul yàlla du ma jaamu ko dul yàlla. am na ñoo xam dañuy jaamu xaalis. waaw daawul bëgg a yor dara loo ko mosaan jox da koy sànni da koy joxe. ndeysaan. daawul jaamu ay doomam déedéet xam nga am na xam doom daa neex ci waaw mahabbatiyal muxtaaru sayidina est-ce que hubbul maani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu luñ bëgg wallaay liñ bëgg moom ca loolu def benn du ma jaam benn buur bu dee yàlla lastu abudu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka yow yàlla man du ma jaamu lu dul yow rek laay jaamu yow yàlla kese laay jaamu sama loxo bii yaddi li mu'nin karimin sama loxo bu ma demee ba koy tàllal yàlla rek laa koy tàllal dëgg bañ ne ko demal ci Lat Joor dane demuma rus naa dox ci ay jéego jëm ci benn buur bu dul sama borom subhanahu wa taala du ma ko def est-ce que kon léegi ñoom xale yi nga xam ne dem nañ ba bëgg koo jël di ko def loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy tooñ diineem ji ñu koy waxal ñu koy wax sëñ bi yoon yi nangam li mu wax leer na diiniya tawhidun ilahi nnaasi bi sunnatil maa'i munal unnaas est-ce que sama diine tawhid rek la maanaam wut dara nii rek wut dara nee na moom wututu dara tawhid rek la bëggoon est-ce que kasbiya tawhidun ilahiyal jalil luñ bëgg nee na maanaam xeex ak nasaraan yii ni mu def ba gañe leen kum mos a songool daan la nee na lenn rek moo ko may mooy yàlla suñu borom sayfi lladi yafi tula man min sulaasa tawhiduhu fa huwa ilahul wahid maanaam fukki ñooñu nga xam ne da nga koy dégg ñoom fukki nit ak ñett ñoo xam ne dañoo jëloon fetal bëgg koo rey mooy 12 soldats ak seen chef jëloon seeni fetal bëgg koo rey ne buñ tiiree rek ñun ñëpp nañ ko songandoo nee na ñooñu noonu keroog tawhid gëm wéetal yàlla sama borom moo nee na moo ma musal ci ñoom waaye du dara wéetal sama borom rek moo ma musal ci ñoom wax na dëgg de léegi kon ni ko wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh mu ngoog ndeysaan kulli waahidan lizil muluk est-ce que yàlla rek képp ba pare daa daan wax ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy samay wax est-ce que aqulu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dhil mawla xawliya laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dhil mawla est-ce que duuxiya laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu amee luy saf ci man laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ndeysaan samay wax laa ilaha illallah ci nee na ci lii laa dox ba mujj gi suñu borom ne ma xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni waaw dem ba sama dund gi nag ma wuute koog ñëpp nag nañ ko bàyyi te xam ne jaamub yàlla la wax ba muy wax it waxu leen woon yàlla dafa nasa ani minal wara li leen jommal ci moom xëy na yéeme geeg yooyu la leen jommal ci moom wax leeral na leen ko nañ génn ci moom da leen wax nasa ani minal wara baaqil xadim wa allamahum bi anni abdun xadim est-ce que yàlla génne na ma ci nit ñi ber ma ñu may xool ne mu ne leen xam leen ci moom rek ne sama jaam la bu may buy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaw nañ ko yemal ci loolu nañ ko yemal ci loolu macha allah jërëjëf nañ ko yemal macha allah sëñ ji li ñuy wax mu ngi si ñaan lañu des ci waxtu bi bareetul te wax dëgg yàlla macha allah am na solo ñu ngi jégg te amatina solo bu baax a baax ndax li nga ci wax nii lu am solo la ndax tamit léeg-léeg nit ki cofeelam ak mbëggeelam dina ko poussé ba muy wax ci sëriñam loo xam ne sax mooy loolu ñun ñu tënk ci soufisme xam nañ loolu waaye tamit leeral gi da ciy baax pour ñu xam ne jaam bi li ëpp doole ci digganteem ak borom mooy mu doon jaamu yàlla waaye moom xam gi mu xamoon yàlla tax mu defoon boppam jaamu yàlla xam gi mu xamoon yonent bi tax mu nekkoon xaadimu rasul te yaakaar naa ne loolu garaat la bu rëy te keroog yowmal xiyaam su ñuy ndamoo garaat yi bokk na ci garaat yi ñuy ndamoo mooy ñaari garaat yooyu te moom xamoon na ko moo tax macha allah am na solo am naa seen njiili li ñu jox ci waxtu bi jeex na waaye balaa ngay tàggatoo loo xam ne nasiha lay doon ñaax mbokk yi nga xam ne ñu ngi waaj pour waajtaay pour jëm fële ca Touba lan nga leen di wax ak lan nga leen di ñaax su ko defee incha allah ñu tëjee ko émission bi waaw moom xanaa kay ñi ko déggul ñu fàttali leen ko rek mooy ni ko sëñ bi bëggee bi muy woote waajtaay wi dana nañ ñëpp nañu waajalaat te sellal jëmm yi te sellal xol yi te sellalaat yéene yi am yéene yi wuy si sëñ bi ci santale ko borom subhanahu wa taala tàmbalee ko nag ci jàng alquran macha allah fi mu ne murit bu ne dalaa digal ne la maanaam murit bi jubluwuma ci murit yii waaw waaye mboolem jullit ñëpp ñi namm lu baax ñi nga xam ne dañoo ñëw di wut si dara murit boobu laa ci kii mbooleem ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax daa nee na nañu jàng kenn ku ne ñetti kaamil ndeysaan bala ngaa ñëw
soo ko mënta jàng na nga wut ku la ko mën a jàngal nga neexal ko mu jàngal la ko waaw loolu mooy ndigal bi boo demee ba loolu lépp mënoo ci dara nag nga jël ci salaatu ala nabi yi nee na nga liggéey ci sa kem kattan fii ak ñu jëm ci màggal ga dooga nag ñu jublu nag ci jëf ji mooy loo am ci sa wërsëg mu néew mu bari loo ca mën a tabbal ci wut ko ci ay bernde te yaatal ko te yaatale ko gan ñi nga def ko macha allah beneen bi ci topp mooy yoon wi boobu moom maa koy dolli sama bokki sëfoor si di ko dolli bokki taalibe yi macha allah doomu aadama loo daw ci am at amoo ko mënoo ko am ci benn bis wér te sëfoor dañoo war a xam ne ay responsable lañ ndax responsabilité weesuwut jël ab oto def ci juróom-ñaar fukki nit ñëpp bàyyee la seen bopp toog di la déglu wallaay boo amee ay responsabilité wallaahi war ngaa xam ne waroo njëkkante di foye seeni bakkan wér waroo nekk di fo waroo nekk di wut dara lu fexe leen yóbbu ci jàmm ndax wërsëg yàlla moo koy séddale benn jant loola ci suñu borom dogalul nga am ko mënoo jàmbaare nga am ko kon maa ngi soññi ñëpp ñu ànd ci akuk dal waaye itam dimbali ñiy dem ci paas yi ak yooyu maanaam daanaka yokk gi matu ko wax dëgg yàlla matu ko nañ leen ci dimbale te jàppale leen ci loolu daal maa ngi koy soññi bokk yooyu ndaw ñi itam nga xam ne wax dëgg yàlla fenn fu ne ci àddina dañ fay jógee di wuyu sëriñ bi ñu xam ne bërëb la boo xam ne bërëb defaru la te Seebra ne woon na foo xam ne da nga fa war a defaroo boo fa yàqoo dootoo jag kon nga xam ne bërëb defaru la ñu waaj te góorgóorlu sellal jëmm yi sellal xol yi sellal yéene yi buñ demee ci dëkk ba itam ñu xam ne jaamu yàlla lañ fay wut ñu nekk ko fa ba mu jeex ñu delluwaat bu ko defee kon nu ngi santaat bu baax a baax wax dëgg yàlla loolu rek moo nekkoon kii bi ndaw ñi it ñu gën a góorgóorlu liñ doon wax léegi nii ñu bàyyi ci xel ndax wala fi dañu faral ne waxambaane bukki bu dabee ay waxambaane ca doxin wala te nun suñu mag ñii ci réew mi li nu fi bay ci toolub yonent sallallahu alayhi wasallam ba defar ko góob ko ba togg ko ba mu dara desul dul rek jëfandikoo ko wax dëgg yàlla war ñoo ñàkk fayda ba di ko yàq mbaa ñuy seet nit mu ci xëpp suuf nañ am fulla nañ am fayda nañ ko jàpp waaye nag nañ ko def ci xam-xam incha allah nañ delluwaat ci mag ña yëriwaat téere yi xoolaat gëstuwaat lan lañ jàngale ak lan lañ bëgg ñu jël suñu tànk teg ko ci loolu loolu daal ñu ngi kii bu baax di santaat bu baax ci télé bi di ñaan yàlla na ko yàlla yokk te barkeel ko ba fépp fu ni ma ko waxoon léegi rek fépp fu ñuy dégg màggal ñu dégg ko fa te déggaale leen fa wallaay amiin yaa rabbi te déggaale nu fa incha allah amiin yaa rabbi jërë ngeen jëf macha allah asalaamaaleykum macha allah mbokk yi seen émission 18 safar bi nga xam ne moom lañ leen indiloon fii ci Shamsu TV tey xam naa ne ku déglu da nga dégg waaye tamit ku déglu di nga bég ndax ci xam-xam bu yaatu bi ci dal geeg ci tabe gi ak ni mu koy joxee nga xam ne dëgg-dëgg li muy joxe lu mu bëgg la waaye lu nekk ci moom la te lu mu yéene tamit nit ñi jëriñoo ko kon sëñ Jili ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak taysir ba li ñuy dëgmal yàlla defal ñu ci ndam comme ni nga ko ñaanee ñu teewee ko yaat yu bëree bëri di leen jox beneen numéro ci suñu site bii di Shamsu TV ci beneen numéro ci ak keneen macha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw ma ne comme tey ngeen ubbi émission bi waaw baax na loolu bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ya zal wujudi wal baqa'i wal qidam ya zal muqalafati khuz min al qidam ya zal wujudi wal baqa'i wal qidam ya zal muqalafati khuz min al qidam ya zal qiyami abadan wal wahda يا من قتابي إليه وحده إنك ذو القدرة والإرادة والعلم مع حياة والإفادة والسمع والبصر والكلام يا ماحيا بالمنتقى الآلام إنك قادر مريد عالم حي سميع زحزح المظالم أنت بصير متكلم جذب لي كتابه المجيد فانجذب لك بلا افتراء للنفسية يا من كفاني ظلم النفسية السلبية يا من كفاني ظلم قلبي لك بلا شريك المعاني
والمعنويات بلا معاني يا فاعلا بإذني يجري القدر لغير أحمد كذا سقط الكدر بجاه أحمد الكريم العمل يا من بي علمت ما لم يعلم يا ذا وجود وبقاء والقدم يا ذا وجود وبقاء والقدم للعرش والكرسي خذ من القدم يا ذا وجود وبقاء وقدم للعرش والكرسي خذ من القدم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.